waa kon mbooloo mi ñu maasee dalaat jox sëriñ bi mu jël kàddu yu gàtt ñu dellu ci xaside yi kon maa ngi ñaan mbooleem ko fi tooy rek ñu maasee ndoo yëkkatee ndoo sallallahu ala muhammad ca kaw ñetti yoon rek sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam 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 bismillah auzu billahi minash shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk julli di maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn góor jigéen mag ndaw lim dafay xaw a jafe waaye ñi fi nekk ñëpp mënoon na maa jaar seen tur waaye ku lim doo jum waaye danga du matal te xalangoo daa dajut suuf waaye du ñàkk nag ñu am ñu seppi tuuti rek ndax temps bi dafa xat te bàyyi seex a ngi toog war a jàng xale yi war a toog war a jàng man jàng moom moo ma gënal kon wax ji du bëri man mu ne ma wax damay faral xaadim sabab ak dama koy tooje xam dama am benn annonce ma doon def naan wax lu tuut jëf lu bëri loolu laa bëgg koo fekkee nit si wax koo fekkee ko si jëf dama ko gënal kon yàlla nañu yàlla dimbali ci barkeb sallallahu ala muhammad di nuyu samay soxna waaw parce que man dama ne bu na amee ay soxna ñoo nekk ak man rek ñooñu ay muñkal lañ man dama koy wax du ndamu waaye dafa am loo xamante ni yàlla ba loo ko defalee danga ko koy sante danga ko koy sante mooy bu la yàlla defalee ay soxna nga takk soxna ndar sa yee bu nekk biir ndar maanaam nga daal di demaat takk soxna te daanaka si ay weer yu néew la lu mat juróom-benn wala war a juróom weer bàyyam bu ndaw mi ngi fi toog xam na li may wax muy maam jaare seen ma takk ko te poroxal laa ko xame moom ma xamee ko ndar te kenn musu see fay loolu la yàlla dogal maa ngi ñaan yàlla suñu borom sàmmal leen seenub sëy ndax coow mën naa bëri waaye xam naa man li may def sama diggante ak samay soxna gaynde naa la man kenn du ma yëg waaye ku ma yëg ma faxas la du ma yëg kenn nag yebuma góor ñett yoon laa ko wax benn yoon laa ko waaye góor yebuma waaw kon yàlla nañu yàlla dimbali ñuy xam yàlla dëgg-dëgg te xam nit kenn du ko lekk kenn du ko naan des koy jariñoo nit ñi boo leen jàppee ni yaa leen gën musiba dal na la man li ma gën a ragal mooy nit ku joxut ci nit kooku dama koy ragal loolu mooy defet bi gën a rëy ci àdduna kooku ab jaamu yàlla buy sellal dara loo mën a naafile di xeeb nit sa cër des na maa ko wax bu yeboo nga demaat tuubalaat yàlla tax delluwaat ci si jaada ya nit kenn du ko xeeb xorondong yi rek li yàlla def si ñoom ku ko xamoon tay ñanaaw lañ kon doo xeeb nit te li yàlla bind doomu aadama ko si biral see olof yi leer laay wax ñu dégg ko kon nañu fonkante suñu bopp te moytu yàqante dañuy góorgóorlu suñu jëmm ndax waxul xal insaane daxiifa yàlla bind doomu aadama si matadi ak néew doole yenn saa yi muy fàtt yenn saa yi mu nekk si ndako sudul noonu loolu ku si yàlla génnoo si boo xoolee sa bopp bu amoo sikk li lay doy sëkk soxla mooy nga ñàkk sa bopp ba nga xamante ni sikk soosu du egsi si yow nekk lu jafe waaye nga bañ a lijjanti jàmbur nit mi ngi jël aw yiwam di ko jox nit te xamu ko te di fanaanoo naafile kon yàlla nañu yàlla dimbali te tënkuñu si njub si lu nëbb ak lu feeñ si barkeb sallallahu ala muhammad waa samay soxna li tax ma leen di sant muy soxna Adja Diop ak soxna Maam Jaara Seen ak soxna Faati Kine Diop maa ngi ko takk bi gàmm gi amee juróom-ñaari fan si weeru olof kon damay gëm ni sallallahu ala muhammad jox na ma cër foofa ndax weeru gàmmu laa ko fas moom te di juróom-ñaareelu fan bala te dama jàpp ngir sallallahu ala muhammad jàpp ma te yàlla tax man samay soxna ñi ma si àndal ñëpp dañ maa téye te yàlla tax ñaari soxna yu ndaw yi ma yor li ma war sama diggante ak ñoom bu dee commerce loo naa leen ubbi bikin million nekk suñu fay jaay Adja li tax ñëwut tey jii rek woon na ma xam naa réccu na ne ma man ma fi waroon a jiitu
kon te la ma wax mooy li ma wax mooy yàlla seede na ne dani ma bëgguma biki bi tëj ñaari yoon Tabaski gaa ngi ñëw tey loolu la ma mujjee wax dañu xotti woon nag oto si li tax ma koy leeral mooy loolu moom ndigal la ko yóbbu foofu ndigal la ko fa téye moom day ñëw Ndar ma ne ko suba da ngay ñibbi te fa la dëkk de te wallaahi day ñibbi barke Sidina Muhammad maam Jaara mii day ñëw Ndar maam Jaara mii ñuy wax ba mu yàgg ma ne ko suba da ngay ñibbi muy tabaga dal te suba day ñibbi maam ay ginnaaw suba jàppal bagage yi naan déedéet maa la soxla ñëw nga fi bu ma la soxlaa da ngay dellu Tuubaa sama diggante ak ñoom it lu ma man maa ngi koy def sama diggante ak ñoom te yàlla tax man lépp def lépp lu jafe la waaye yàlla na yàlla kàttanal ak képp ko yor soxna ak képp ku ko bëgg te amagoo ko yàlla defal la ndimbal si bi jaay Sidina Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax ñaan la tax ma fonk ko mooy fa xam-xam yam fa la ñaan yàlla commencé di sant Ousmane Jonn bu baax a baax su ma ko tuddee rek dinaa tudd waa Ndar gépp ñoom li tax ma leen di sant leen la damaa ñëw Ndar ñu boole ma seen bopp ñuy doxee nu ma neex ay xale lañ waaye ñuy doxee nu ma neex muy social seeni mbob mas lu ko ci ànd dañuy social ànd jàppalante téyante te yàlla tax ñoom dooleel naa leen waaye dooleel nañ ma ndax damaa mën a jëflante ñoom mënuñu maa defal man naqari man mënu ma leen def loolu naqari suñu ànd boobu yàllaa ko dogal ba pare man 2014 laa nekk Ndar waaye du ma fa doxandeem waa Ndar gépp ma bëgg leen te yàlla tax ma nit kon Ousmane Jonn ak waa ay Pape Samba xam ne sama goro la waaye di nuyu Arona mii di ko beral ak cant papay Adja sama aawo moom ñoo bokk nday ak baay ngoro gi moom dara ump ko si xam ne lépp doo Moustapha yi sama soxna si maam Jaara Moustapha yi sama soxna ma Fatou Kiné miit Moustapha yi waaye ñoom ñëpp nit ñu baax lañ te man du ma waxantu nag samay soxna dama leen a xam parce que fu ma leen wax fii ngeen yem foofu la ñuy yem loolu la yàlla dogal fonk naa leen naw naa leen waaye naw nañ ma ñoom it waaw li si des nag xam nga loolu daa mënta ñàkk dañ ko mënta ñàkk leeral dañoo bokk ci man ba pare moo tax te insha allahu taala jëm kanam te man dama ànd ak ñoom damay fas yéene ànd ak ñoom ilaa yawmi diin maanaam bu ñuy màgget sax xale bu ndaw buy daagu boo mënta mottali mënoo fay jële kenn si misaal maanaam boo mënta mottali benn bi des boo ko mënta mottali li fi nekk moom kenn du ko fi jële te barke Sidina Muhammad dama ko ñaan ba ñuy xubbi daas daa bokk samay dog moo tax yàlla suñu borom defal ma loolu xëy na samay soxna so maa ngi ngeen ñaanal ma ko man samay xam nga li am solo mooy soxna du màgget xol bi bu dee bëgg rek la ngay yëg si moom nga koy yëg di continuer te ngeen jàppante te yàlla tax loolu yàlla ko dogal kon Ousmane ñoo ngi leen di santaat di leen gërëm encore une fois seen nga bis bee biig lañ fi fanaan si Cheikh maire bi ma ko woowee dafa am ñoo xamante ni Cheikh gàddara procès yi fàttiwuma leen dama bëgg ñëw si ñoom jël temps tuuti si ñoom ndax li tax dama ne woon du gudd waaye dafa am loo xam ne bu la ko nit defalee boo ko santu fii doo gor te man yaakaar naa ñoom xam nañu sax ñëw nañ fi ba tàyyi tudduma seen tur ñoom ñii ñëw nañ fi ba tàyyi tudduma seen tur ñu demaat ñëwaat Cheikh mais damaa jàpp te yàlla tax maam Thierno damaa jàpp te yàlla tax ñoom ñi ñu àndal lañu maa jàpp te yàlla tax ñoom maa ngi leen di ñaanal ci màggaayu yàlla suñu borom ci diggante noddu ak liqaam yàlla faj ne ak yéen ñëpp ndax loolu ñëpp xaj nañ ci tiyaaba dafa yaatu ñëpp a si xaj kon yàlla na leen yàlla fajal seen aju yéen ñëpp te maa ngi koy sàkku ci ni ngeen ñaanal ma ko ndax làmm ñu jàmbur kenn mënu saamu yàlla lu waaye ñaanal ma ruumu jullitam te muy dëgg yàlla suñu borom da koy nangu kon dee leen ñaanalante te yàlla tax beneen bi nag mooy Cheikh maa ngi lay sant di la gërëm ndax bi ma la ko waxee dag ne ma dinaa wut ñeenti élément ba 5 te gàddara procès ngay def te fu ne ngay dem Ndar élection yi ba amee ak yëpp da ngay am seen yëngu ay kilifa ngeen ay responsable ngeen soxna Aram Thiaw moomu ma tudde bis bi yàlla dogal na mooy sa waajuru jigéen bëggal ma boppam teel ma boppam te aw moom la ma si sikki sàkk kon Cheikh ñoo ngi lay sant di la gërëm di sant maam Thierno di sant ñaar ñi ngeen àndal ndax xam ngeen ñëw nii jekkal baas bi taxaw te ku bëggoon a déborder ngeen lijjanti ko moom te coow di jubal tàkk ndax ñu yaru ngeen kon loolu ñu ngi leen di sant yàlla suñu borom dimbali leen seen te moom liggéey lay def mécanicien la di liggéey si moto di def lu ne kon la yàlla dogal seen doxal sa liggéey maam Thierno mais tailleur la ñoom ñi ñëpp ay métier lañu am ba pare day def gàddara procès kon ñoom ay jàmbaar lañ kon yàlla na leen yàlla dimbali may ñëw si Ablaye Ndaw di ko sant di ko gërëm amaana maa ko mag bariwut Maamu Ndaw laa àndal moo mag waaye moom day sama xarit Ablaye dañuy waxtaane lu bëree bëri yàlla suñu borom di ma dimbaleen ma lu am lu bëri lu may gis sama diggante moom te duma ko wax
si loo xamante ni sama digganteeg yàlla la man bu may jàpp nit du ma ko jàpp si alal du ma ko jàpp si dara dama koy jàpp téye ko te yàlla tax Ablaye dama ko jàpp téye ko te yàlla tax ni ma jàppee ñoom ñu àndal ñëpp bu ma waxee Ablaye rek wax naa ñëpp nag ay Malick ñoo ñu toog ñëpp ndax mënumaa tudd ñëpp tout xale yi ndaw yeeg ñëpp waaw xam nañ ne man ñoom ñi ma yarool no xam nañ ne bañkat laa waaw bañkat laa ba keroog may faatu nag waaye nag dama bëgg nag dangar ji wàññeeku waaye bu ma kenn yëg ku ma yëg ma fa xas la kon Ablaye ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di bég si seen teewaay ak si ni ngeen doxalee boole seeni ñaq indil ma ko tuuti wut si man domp sax si sol la te da ngeen a xët yéen domp leen kon yàlla na leen yàlla dimbali te aar leen te mbooloo mi ñu boole ànd yàlla suñu dimbali Cheikh Ndiaye jërëjëf njàng mi neex na boobu daa fekk ma nekk si kaw waaye yàlla na la yàlla taxaw moom nit ku baax la nit ku sell la nit ku bëgg lu baax la di taalib Sëñ Asan Ndaw Sëñ Asan Ndaw moo yor Bali Diagne sama mag la ñoo bokk ndey ak baay wax nañ ni ba ko sama waajur di boot ci samay nopp dañ ni Baye Cheikh Ndaw dañu ko Bali mi sama mbaalee te Sëñ Asan Ndaw a ko takk Sëñ Asan Ndaw doomi Baye Cheikh Ndaw la Baye Cheikh Ndaw moo waxoon Baye Youssou Diagne ne ko sa kër gi sa yoon nekku si mi ngi sama biir kër sa kër gi sa yoon nekku fi mi ngi sama biir kër te sama mag bu ma bokkal ndey ak baay ba ngay sëy sa kër googa ba am ay doom yoo xam ni am doom yoo xam ni sëy na ba am ab sët ba am doom moom am na sët kon si misaal ñaar fukki at ak nangam kon kër Baye Cheikh Ndaw kër Baye Youssou Diagne benn la du ñaar loolu la yàlla dogal moo tax ma tudd Baye Baara Ndaw bi may nekk si daara ji ay téléphone yu simple yi moo ma ko njëkk a jox yàlla na ko yàlla xare aljana moom ñu fi tudd ñëpp ndax njëggal ñëpp a si xaj kon yàlla na yàlla jéggal mboolem jullit di nuyu soxna Awa Ndaw waaw di nuyu Adja mi mu àndal di nuyu soxna Fader Diagne di leen siyaar di leen ñit békkee ndax ndar ngeen jóge te ay jigéen ngeen te jot amut soxna si des sa turu yi xam naa abi joox xam naa man moom dina mi waaye xam naa kanam gi laa miim ndar lañ jóge ndey gay mi mu daa war a ñëw waaye daa tawat soxna Ram Thiaw daa jëm mag waaye soxna Fader ñu ngi lay nuyu biñ la xamee ba léegi bàyyi woo yaa ngi déggee danga may woo di wax lu baax di wax lu rafet soxna Awa mi moo tax ma xam la si sama cantuk daaw ñoom ñaar ñooñu dañoo jël seeni tànk moo yor 200 lettres guddi ay minu ñuy fëgg nit ñi seen néegi man mosuma ko def keroog daaw laa ko mos a def te moom si mu wax ma ko wallaahi asim may def tànk par tànk cant googu noonu la ñu lettres yëpp lu si bëri mu récupéré waat ko indiwaat ko bis bi sonn si lool soxna Fader kon ñoo ngi lay nuyu di la siyaar ku mën a togg lu neex la soxna Adja ñu ngi lay siyaar moom it sama goro la ndax rakku Arouna bee moo ko fas moom it mu nekk liggéey ka nekk bañkat nekk jàmbaar kon soxna Awa jërë ngeen jëf ndax jugeen daal ba fii dugg si tata bi yéen a xale yi mënuñ leen a ñàkk gërëm kon fàttewuñ leen jërë ngeen jëf beneen bi sama mbokk soxna yi jugee Ndakaaru maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ndax ñëw ngeen ak seen teraanga ñëw ngeen jàpp si bis bi te yàlla rek tax kuy jëf te yàlla tax nag ay waxam du bari kon jërë ngeen jëf yàlla na yàlla dimbali soxna Xadi Samb madame la DC maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar waaw moom yàlla daa dogal mu jàpp ma moom alal boolewuñu moom xam na man xam naa yàlla xam na te dama koo téye te yàlla tax moom nit ku diñ la borom këram moo nekkoon préfet Ndar foofu laa ko xamee lu ñu boole wóllëre la ñu téyante jàppante te yàlla tax ay doomam di ñëw si man si jàmm ma nekk seen nijaay ñoom nekkuñu leneen lu dul man ay jarbaate ki nijaay damay am bis wax ko mu def sa la sa war a def dama koy wax dara du sa day moom danaa ma dama la gëm wóolu la doy loola ndax nit alxuraan nga sa lépp laa ñeme ñi ma xam bëri na waaye yow sa lépp laa ñeme loolu nag nit bu la ko defee rek dalaa doyloo bu la doyloo nag nit bu la doyloo dangaa war a fexe góorgóorlu tegu si yoon bañ a wàcc si yoon kon soxna Xadi Samb yàlla na la yàlla dimbali yaa ngi ñi nga àndal sa délégation bi ak Ibrahima ndax sa Ibrahima moomu yàlla dafa dogal daf ma bëggal boppam ba ma xam ko moom bu may xool sax day am kersa moo tax rakkam jooju bi def bag ba am bag mu ne kontaan naa ma ne ko yàlla dimbali waaw incha allah moom li tax mu neex ma dinaa si ñëw njaasi day sama waay di sama xarit ñu ñuy nuróole tout le temps des fois nag xam naa di nga mos a tooñ ma tooñ wala ma tooñ ñu dóor la wala ñu dóor ma waaw dañ ñu nuróole nuróol gu métti sax yàlla sedd na ko maanaam kon jërëjëf soxna Xadi Samb soxna Ndey Diagne sama mag Bali Diagne maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaan jëf soxna Faat Mbàkke sama soxna papa la barke démbali seen liggéey wàcceeku si li nga xam doon nañ ko sell mook soxna Faatu Fay tuddee naa ko doom barke démb rek yàggu dara sama soxna papa la yàlla na ko yàlla dimbali ndax man dafa maa defal loo xam ne samay doom bu sama yaay ñëwaatoon loolu rek la mën a defaat wala mënu ko
loolu mooy li wér parce que xam nga man damaa nekk dongob tërbiye yaru si kër saa bàjjan yi xam saa bàjjan yi li ñuy daj xam liggéey bi ñuy daj def moom dafa nekkoon kër Sëriñ Odakim nekk fa liggéey fa man lu bëree bëri man mag kon yàlla na ko yàlla taxaw soxna Fane Mbacke Diop fàttewuñ la ñoo ngi lay ñaanal jàmm yow it ak sutura ndax bu du dara yaag suñu waajur la te répp rafet na suñu doomu baay benn bi ñu am muy bu góor Fallou Diagne la man dama ko naw li tax man naw ko lenn la yàlla suñu borom dafa dogal bu jaar ci daara ji jàng tërbiye bàyyi def li mu war a def lépp ba dem di liggéey dégg ndigal ba bàyyi ko mu dem liggéey loolu kon yàlla dina ko taxaw man ama sikki sàkk kon yàlla na yàlla dimbali ñu ñun ñëpp te aar ñu te sàmm ñu samay mag yu jigéen day jaaj ak bali jaaj ñëpp maa ngi ni siyaar di la ñaanal soxna Faat ki nekk ñi ma àndal ñëpp tubaarkàlla kon li am solo mooy sëñ Njaase yaakaar naa di wax ni maam Sengeer mi nag dafa nekk sama wëllëre ab taalibe seex la man dama gëm sama sëriñ ba kenn du ko cof bëgg suñ Tuubaa te yëmalu ma ko kenn moo tax damaa fonkal nit ak gëm-gëm ak pas-pasam man pas-pasu nit du ma ko caaxaane du ma ko incarné du ma ko caaxaane sama yoon nekkul si pas-pasu nit man na may ànd ak yow 134 dimanche sama yoon nekkul si sa pas-pas dama lay bàyyi sa pas-pas bàyyee la ko tranquillement man dama gëm suñ Tuubaa wóolu ko doyloo ko xam kan mooy suñ Tuubaa mos ko kon da ngay xam ni kon yow li nga xam te mos ko jàpp ko te teeku bàyyi keneen lam jàpp teeku loolu mooy yoon waaw loolu mooy yoon ñoom Ousmane ñi ngeen gis ne ñuy liggéey fii nii si cant gi di dëng dang ni ñëw di liggéey ñi si ëpp ay taalibi seex lañ amul sax daanaka ñëpp ay taalibi seex lañ na leer ñu togg fii ñëpp ay taalibi seex lañ mais dafa am nu may dundee ak ñoom ñu téye ma sama pas-pas ma téel leen seen pas-pas wallaahi ñu yoon togg fii ñu si bëri taalibi seex lañ boo bëggee dégg dëkk loolu na ko nit ñi bàyyi xel maanaam xam nga man koñ bii tey ñi ñëpp samay xarit la ba noonu ñoom togg ñoom ñoo togg ñoom laa jox ñu diri te lépp baax na yaakaar naa lekk ngeen ba suur naan ba màndi bu ma leen joxee sama dara sax dañuy bañ mu yàqu te wallaay dama ko yëg sama xol waaye nag ñoom it fu ma nekk fu ñu war a dem su ma ko yëgee dama fay dem li ma tënk noddu gi la waaye man Ndar laa daan ëpp lu may nekk ba léegi bàyyi ma ko saa yi ma fa amee jot dama fay dem insha allahu taala yitte it boo doxee ko ñëwaat ci jàmm ak salaam soobee suñu borom kon yàlla na leen yàlla dimbali te aal leen te sàmm leen bi barkeb Sidina Muhammad képp ku fi ñëw aajo joo fi am ak ju mën di doon yàlla rek koy saafara yàlla na ko yàlla saafara jéego boo dox ñëw ba fii yàlla suñu borom defal la ko aw yiw ak teraanga ak sutura si barke rabbi yaxfir li war xam wa tajaawaz sama taxlam fa innaka anta la sunahsan si barkeb sallallahu ala Muhammad waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu lu si jum dimbalu suñu borom la lu si dëng gàtt ko xam-xam la bëggoon mu jub jërëjëf sëñ Ibrahima Diagne noo ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm Baye Cheikh bismillah Baye Cheikh sëñ Fallou waa sëñ Ndiasse dafa naa doon bismillah maa ngi tuub bu baax a baax nag loolu moom ak tuub la ndax soxna Aji Jaañ mooy suñu taw baay nekk ak sa bàjjan moom yaroo kër soxna Fatou Nasru moom sax dina ma ko jéggal ndax xam na fi ñu toll si moom waaw moom soxna Bintu Jaañ ndax soxna Bintu Jaañ bi may nekk si daara ji nekk jëwriñu daara mu ma njëkk jëndal bi rongub diw jox ma ko ma dem ñun dressé bu ñu koy jox ñoo teel a jàngal ko yor kër soxna Bintu Jaañ ma njëkk a jox bitéelu diwlin jënd ko 17 000 jox ma ko soxna Bintu Jaañ ñëw teew fii ñu may ko njëkk si sama rakk ju ba bokkal ndey ak baay muy Abdou Jaañ kon soxna Bintu ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaar soxna Aji Jaañ ñoo ngi lay nuyu bu baax di leen siyaar di wax ni maanaam des fois bopp bi moo xaw a bëri yëf kontaan loolu te bëgg boo gisee bu may wax di ñaq sax nga xam ni mi ngi noonu kon loolu rek la képp ku ma si tuddut nga bàyyi xamutu xabaan kebe laa ilaha illallah déggal xoolal kooku nga xam ni dongab tërbiyee la maanaam dongab tërbiyee dama ko moo fi teewal dongab tërbiyee yi mooy fi ma 17 ans sama magom daara la ma nga ne la yàlla suñu borom damaa jékki-jékki dama sëgg rek gis ko mu nekk mag mu dal mu yaru suñu roxu jë yar ko def si moom li mu def si moom lépp barke Sidina Muhammad yàlla na yàgg te wér waaye ndongoy tërbiyee yëpp maa ngi leen siyaar jërëjëf Kebe jërëjëf sëñ Ndiasse may ma tuuti rek sëñ Ibrahima boo gisee ma jël rajo bii di wax man jël ay rajo du samay affaire barke sëñ Bamba waaye yow buñ dee wax ci yow ak baax ma toog sama bank bi ni xiimaaral barke Seexul Xaddim bu ma ñibbee duma gor billaahi sëñ Ibrahima nit ku baax nga ku fonk doomu aadama nga
ku mën a taxawu doomu aadama ku mën a jàppale doomu aadama te yàlla tax nga barkeb sëñ Bamba yow ba ma yàllay booleeg yow may ànd ak yow nga di ma teg sa kanam oto bi di ma yóbbu foo xam ne àndoo fa kenn booba du tey nga daw ba ci àll bi taxaw ni ma mbaa xam nga ni yow laa am ci communicateur bu may àndal booba demeewu ma nii barke sëñ Tuubaa demeewu ma nii billaahi xam nga lu baax daa mat a wax ndax ki ko mënta defu ko te bis ñett yi la bis danga ciy ndamu wane ci sa bopp nit ñi xam yaay kan loolooy bis lii ngay def ci lu baax sa bokki bopp yi nga ko njëkk bu doon da ngay dimbali jàmbur yi bàyyi say bokk ñu ni sàmbaalaar nga keroog bi nga àndeeg bàyyi yuusu romb ma ni ko bàyyi yuusu ñaanalal sama waa ji jàmbaar la bàyyi yuusu ni ma moo ñaanal boppam waajuram mu jigéen dama koo gërëm ngërëmul waajur nag ñaasu kanam la sëlam du ko dindi yow sa mbir barke Seexul Xadim li la nit ñi gisagul waaye li ci kanam moo ëpp doole man maa la ko wax ngay nit ku baax ku bari ay valeur waaye di ku bari xam-xam nag mën a faj aajo arfan bi arfin Cheikh Ibrahima dama ni ku toog ci luy were nga ko foo mën a jaar were nga ko yàlla na la yàlla defal jàmm yaa baax yaa gën yaa riis yaa bara teral doomu aadama te yàlla tax li nga def ci sama jëmm ji ngir ma sut samay morom buñ toogee fii di wax ci yow lu baax ma ni miig toog sama bag bi man ku ma jam ataaya booy génn waaye dara du génn ci man sëñ Ibrahima maa ngi sant yàlla bu baax ci kër gu baax laa dëkk barke Serigne Touba te ba ma lay xam ñaari néeg dong laa yor kër gu rafet laa tabax barke Serigne Touba te taxaw ma ci kenn naan ko dimbali ma ku ma sa taxaw ci ñëw mi sama xarit nga mosuma laa wax lenn laa soxla te kër gu rafet laa defar barke Serigne Touba jongo ma ne ca biir bu heure su ma xëyee am la ma ko jox te xëyu ma fenn loolu yow mi yaa ma ko defal Ibrahima yaa baax dama ni bis boo ko mënee da ngay jiital say bokk ànd ak sam xel loo def di soog ñoom waaye boo ko mënut da ngay jiital sa xol ànd ak sa bopp te ñaar ñoo gis ñu taxaw di wax nga jàpp ni ci yow lañ ne yow bis bi ku fi ñëw tey xam ne la nga daan def danga koo yokk waaye dara wàññiw ko ci waaye nag di siyaare sama jigéen sama xarit soxna maam jaara mais nga xam ni yow la ko yàlla booleel buy nit ku baax ci suba ba léegi soluwut summikuut mbaa yéen a ngi lekk mbaa yéen a ngi naan mbaa yéen a ngi tëdd fu nooy barke sëñ Bamba waaye noonu la mën a mel ndax yow dañ laa defar waaye di ñëw ci sama jigéen soxna Fatou Kiné li may wax waroon na ko fee fekk keroog ba ñu la koy may ñun ñii nga woo ma ak Modou Sam ne ñu ànd keroog luñ fa war a wax ñun ñii ñoo ko wax ba ñuy dem mu defal ñu teraanga ju bari Fatou Kiné di nit ku baax ku bari ay valeur ku am personnalité waaye ku xam boppam ay waajuram gërëm ko te ngërëmul waajur rek tubaarikàlla kenn du ko am ñu di la yërëm dama ni ku sa baay gërëm yor nga fital ku am ñaanuk yaay am ngay bal ku sab sëriñ gërëm lu la neex diiral boo diiree da nga jàmm sëñ Ibrahima Dia ñu ko gërëm loolu rek laa ne woon naa ko fi wax munta ñàkk ndax kii bu ñuy wax ci lu moom lu baax ma toog fii man mii ku ma sang du ma tooy yow am nga ndigal ci di dem ci tent waaw am nga ci ndigal ginnaaw bis barke sëñ Touba kàddu yi rafet na nit ku baax a ngi ni yow sama xarit nga yow am nga ci soxna Fatou Kiné li may wax da ko fee waroon a fekk yow da nga war di wax ñu lay keroog teraanga ju bari la ñu defal maag Modou mi billaahi ñu jaar kër sëriñ Ibrahima mii mu dugal ñu ci biir defal ñu loo xam ne nit yor naa yu bind te mënu ko am yow xam nga xam naa yàlla la sëriñ Touba taxaw rafet na jërëjëf waaw dëggu dafa am solo très bien dëggu dafa am solo ni nga def rafet na doo ko faral di yor waaye dee ko yor bismillah kon léegi dañuy jox sëñ Baye Cheikh waaye ma wax rek pour waxtu wi maanaam sëñ Baye Cheikh moo des ci jànkat dafa des ay jànkat ak Serigne Salih ku ñuy wax Serigne Salihu ak Serigne Moussa Sey ak tamit Serigne ñooñu jàngal ba ak kan Serigne Salihu Gueye Serigne Salihu Gueye waaw moo ñëw léegi waaw alxaaji jàng na pare ñooñu ñoo des ci jànkat yi ak Moustapha mi ñu tuddoon te njëlbeen te juggul te ñëwagul woon xaw ma ñëw na am déet moo siif léegi kon mi ngi noonu kon kooku génn na kon acca Baye Cheikh yal na yàlla taxawu la bismillah